jaamam bii di abdullahi wa xadimi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam di Cheikhul Xadim ci noonu lislaam yi nga xam ne ñoom la doon jàmmaa lool ngir liggéeyal lislaam mu daj coono yu bëree bëri ngir lislaam di gën di jëm ci kanam waaye woote mu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ak ci mboolem àdduna sunu borom tabaraka wa taala ci mbaaxam may sëriñ bi ay ngëneel yu bëree bëri yoo xam ne mi ngi ko amee ci wéetal yàlla ak liggéeyal Mustafa sallallahu alayhi wa sallam kon dana yàlla tey mbokk yi suñu waxtaanu tey ñu déggeel ko wàll bu am solo ci waxtu Sëriñ Tuubaa wàll boobu mooy wàllu xam-xam xam nañ ne xam-xam lu am solo la ci diine ba sax mooy ndey diine xam-xam ba tax na l'islam wàccuwaay bi ñu jox xam-xam képp kuy woote l'islam da nga jox wàccuwaay boobu xam-xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla li ñu ko njëkk a digal ci l'islam mooy jàng iqra kon gis nañ ne foofu wane na loolu ngëneel lu xam-xam am njëkk kaa wax defal waaye dana ko jàngal kon léegi nag xam-xam moo war a jiit lépp lu mën a doon xam-xam moo war a jiit ci lépp lu mën a doon rawatina ci diine xam-xam mbokk yi day tax nit mën a taxaw taxawaay yi yàlla bëgg ci moom xam ne nit bu yoroon pas-pas rek yor yéene tey jëf te xamut xam nañ ne jëf du mën a sell te jëf ji sellut yàlla suñu borom nangu jëf yooyu moo tax xam-xam mbokk yi mënut a ñàkk ci dara rawatina nag diine moo tax Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu joxoon ko yitte lool sonni ci lool moom ci boppam sonni ci lool ci am xam-xam sonni ci lool ci jàngale ko sonni ci lool ci tasaare sonni ci lool ci dénkaane ko digle ko wane ne xam-xam moo war a jiit ci lépp lu doomu aadama bi def bu nee xam-xam nag mbokk yi li taw waxtaan yi di ba yàgg wala boog lu mu mën a doon nañ xam ne su ma nee xam-xam maa ngi tudd al ilmu naafi mooy xam-xam bu am njëriñ laay waxtaanee Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu gisoon na ne bokk na ci li tax nit ñi sori njàngale Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sori lool doxinu saxaaba yaay ma ngi baax ña mooy ñàkk bu ñàkk xam diine xam ne nit ñi ngi pratiqué waaye nag nekkuñ ci xam te xam ne ne mbokk yi xam-xam fi yow mi ci yow sax doo mën a xam dëgg valeur bi waaye balaa nga xam mënul xam-xam yàlla dina ci as tuut ba ngay soppandiku fii ne ki xam di soppandiku du bokk ak ki nga xam ne soppandiku te xamul rawatina bu dee ci jaamu yàlla moo tax sëriñ bi loolu la dafa wax ne gis na ne li tax nit ñi gën a sori sunna gën a sori njàngale Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mooy ñàkk bu ñàkk xam naa ne lii rek la loolu moo tax mu sonne woon lool ci jàngale diir waajuram di dundu Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu mi ngi koy jàngale ak jàng ginnaaw bi nga xam ne waajur bi làqu na it teewul muy wéyal loola di jàngale ba ni nga xamante ni noonu la demee ci géej gi ba ni mu gisee mus na dañ di jàngale ba ni ko noppee gis ñu ne ba nga amul jot bi jàng di toog di tëralee téere lay ay tombam la daan yor bi daan ko jàngal mag ñi tomb yoo xam ne tomb lislaam lay doon kon kooku mbokk yi ku ànd moom war ngaa yittewoo lool xam-xam waaye yëngu ci di ko jàngale noonu la ci bindee ay taalif téere yu bari fànn lislaam yi nga xam ne jullit bu mënu kaa ñàkk Sëñ Tuubaa benn bu leen taalif la bu dee wàllu pas-pas tawxiid jàngale la ci njàngale mu leer bind ci ay taalif yu yàgg bu dee wàllu fiq muy sharia téere yi fiq yi Sëñ Tuubaa taalif yu yàgg bu dee ak tasawuf islam yi naka noonu li tax nit ñi mën a sellal lépp luy def loolu Sëñ Tuubaa taalif na ci ay taalif yu yaatu yemul ci waaye bi ko taalifee ba noppi daa wax ne digal naa képp ku aj ci man digal naa la nga jàngi téere yi digal naa leen ñoo xam ne kon mbokk yi lu am solo la mooy sëriñ bi mas naa wax mag ñu yàlla ne leen wax naa ngeen dégg jëf naa ngeen gis bind naa bàyyi fii
kon bind gi bàyyi si mbokk yi mën nañu wax ne ñun ñii ñoo ko moom ñun ñi nga xam ne dégguñu sëñ ba muy wax gisuñu sëñ ba muy jëf kon mbindam mii mooy tekk wax ji ak gis te mooy suñu jàngee lim bind te jëfe ko yëmul ci loolu waaye kenn doon loolu ñëpp ñu wuti xam-xam bu dee ndaw ñi day jël ay tur téere di leen tuddee di leen ko wooyee bu dee waxambaane yi day tudd ay téere di leen ko wooyee soodu sixaar am na soodu subbaan gis bëtu sixaar xam ne lépp loo xam ne day tax ndaw yi gis boppam loolu la Sëriñ Tuubaa rabbil alamin sonn na ci loolu yëmul ci loolu waaye samp ay daara xam-xam daara alquranul karim daara yoo xam ne képp ko fa génne da ngay boole xam yàlla da ngay boole xam sa diine waaye xam adduna kon loola bokk yi noonu la loo xam ne ñu ñëpp war nañ ko sàmm moo tax tubaab yi sax xam ngeen li doon tuumaal moom sëriñ bi moo doon jihaad kii daa war nar a xeex pour jihaad mu ne leen li ngeen wax damay jihaad dëgg la ndax mooy aman ab jihaad kan la an inni mujahid waaye maa ngi jihaad ci xam-xam am ragal yàlla kon gis nañ ne sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu gëm na moom doon jihaad waaye jànni ci jànni bu am solo muy al jaanib al ilmi fexe ba nit ñi xam yàlla fexe ba nit ñi xam diine xam nga ne bokk yi nit su xamee yàlla dana xam ne lu di yàlla yàlla ko dax ci xolu doomu aadama soo xamul yàlla nag da nga tax nga fonk leneen wala leneen di nekk sa xol lu bokk ak yàlla moo tax sëñ bi fexe woon ba nampatal nit ñi ci xam-xamu diine ñu xam yàlla xam seen borom xam nuñ koy jaamoo xam nuñ koy wéetale xam nan lañu war a sellal seen diggante seen borom subhanahu wa taala loolu nag sonn na ci loolu yëmu ci sonn ci jàngale yëmu ci digal ñu jàng téere bi ñu taalif waaye ci biir téere da ngay gis muy tontu lenn ñi nga xam ne dañu wax ne ay murid lay ba noppi di suufee xam-xam di doyee xam-xam di woyofal borom xam-xam yi Sëñ Tuubaa ba demee ci ay mbind day wax ne képp koo xam ne da leen a teree jàng xam-xam ci xam-xam sëñ bi nee na kooka ci ak réer la leen woo ci ak réer la leen jëmee te xam ne li ci xam day yomb a nax da nga yombal jël am xelam moo tax moo ne képp ku leen tere jàng rek xam leen ne kooku kat moo fi wuti iblis fa huwa xalifatu laa yul mujrim kon kooku moom wax nañ ne bokk na ci seytaane maanaam jàmmaarloo gi mën a jàmmaarloo moom xur yi bokk na ci mooy dëddugum dëddloo murid di xam-xam loolu bokk yi bu ñu ko xoolee dañ koy gis day wax ne yoonu murid mbooloo maa ngi gën di dooleeku ñu ñëpp gis nañ loolu alal jaa ngi gën di dooleeku waaye pas-pas yaa ngi gën di yokk loolu il faut ñu waxtaane ko bokk yi bu dee zahir si la ñu xool zahir si moom tey lañu gën a bari alal ji tey lañu ko ëpp waaye dëgg-dëgg la Sëñ Tuubaa doon wootee dëgg yëg-yëg ba suñu maam yi ñëwoon est-ce que ñu ngi ci yëg la ma ñu daan yëg bay naan ndox meega daw ndox jot loolaa est-ce que bokk yi mi ngi ci ñun la koy waral ba tax mooy dañoo dem ba li sëñ bi jàngale woon ñu bàyyi ci gone yi su génération bi jëm nii boo ci jëloon fukki ñi ñoo ci jël ñaar ñett ñoo ci xam ne des yëpp jàng da nga ñu ñëpp xam ne loolu te ñooñu ñàkk jàng dañ naan la ñoo gën a gëm sëñ bi ñoo gën a bëgg sëñ bi ba sax loolu moo leen yóbbu ci ñu dugg ci loo xam ne xam nañ Sëñ Tuubaa moom la doon xeex ko mooy kuy weesal xam-xam ku ne xam nga ne xamul Sëñ Tuubaa kuy dëggloo nit ñi xam ko xamul Sëñ Tuubaa ndax jënd Sëñ Tuubaa boo ko xam-xam ñëw doon du compliqué dund muy benn bu ko xam-xam ñëw doon kon du diglee ay taalibe leen dañ leen digal naa leen ñëpp ngeen dem jàng bu ko xam-xam ñëw doon du jël yéene xam-xam di ko tudde ay ndaw di ko tudde ay waxambaane loolu bokk il faut ñu waxtaane ko kon dama wax ne il faut ñu ñu soit ci Sëñ Tuubaa lan loolu bëggoon ñu mel ni nañ jàngal njaboot gi mais ni jàngal diine si nga diine moom amul kenn koo xam ne mën naa dund diine dundal ko na war a dundee taxaw il faut xam-xam mënut a ñàkk bokk yi bu xam-xam amul nag damay ñàkk jàng yi ñëpp gis ngeen ko ñu ngi seetloo ci murid yi li murid sax Sénégal rek ngay wax xam-xamu diine daa gën a yaatu ci ñun nag ndax bari na ci ndaw yoo xam ne daa leen tàmbali jàng waaye dañuy wax tuuti ñu wan leen loo xam ne day mel ne moo gën xam-xam am ñoo dañ naan ne sëñ bi nekkul ci ay téere Sëñ Tuubaa nekkul ci ay téere loolu mooy kon jur ngay jàng am ci ñoo xam ne ay kilifa lañ daa wax ne di bokk mën naa xam ne ay sëñ bi ne
kon Sëñ Tuubaa nag lu mu doon ndax Sëñ Tuubaa diine la loolu mooy bi ñu jàppee ne Sëñ Tuubaa ci boppam mooy joxe sa alal rek mooy takk sa liggéey rek ndax loolu rek moo taxoon Sëñ Tuubaa jàpp naa ne li waroon a lal tay liggéey li waroon lay taay suñu joxe suñu alal mooy pas-pas bu sell ndax nit mën naa joxe alalam te du ci am fay bu yàlla ndax mu ne bu dee yéene def ko joxe sell loolu du ci am fay bu yàlla xam na ne yàlla moom daa sellaay yoo xam lépp looy def lu mu baax su yéene di sellu suñu borom du nangu lool ba tax na damay wax ne su màggal jotee rii mi day bari lool coow day bari waaye il faut bokk ñu toog jàngataat Sëñ Tuubaa rabbi la ana moom lan la bëggoon ay ndaw mel ni ndax boo dee tuuti si xaar ndigal dañ joxe da kaa ràbb daa wax ne yaa ayyuha sibyaanu laa tastaxilu an il huda bu leen di soxla lu may am nit ba du am solo nga bokk yi bu leen di soxla lu may ak jub damay wax ne taalibe bu nekk nag sa bopp sa diggante ak jub loo mën a def ci àdduna ci jubóo lu la waaye mën a wax daal kay barke alxuraan lu koy loo mën a def laa wax rek loo mën a def ci jubóo lu la waaye mën a wax ak lu ñu ne mën a tagg amul wala yàlla bëgg yàlla li mu bëgg ci ñu mooy jub alxuraan ci boppam sax ñu jub moo tax mu yàlla di andi ko ci ñun dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lil muttaqiin inna haadha alquran yahdi lillatii hiya aqwam moo tax ñu ne yéen dañu bu leen soxla lu may ak jub ma wax ne jub boobu la koy maye mooy xam-xam ndax nit su xamee dana xam li baax ak li bon dana xam li am njëriñ ak li amul njëriñ moo tax suñu tool lan ca teg mooy wa bil ulumi istaxilu na ngeen soxla wax xam-xam jamono jii am na ci ñoo xam ne gone yi bari bëgg nañ sëñ bi lool bëgg yi moom kenn wératu ni ko seen Mouhamadou Mountakha yàlla ko suñu borom yàggal loolu te wératu ni mu ko waxee nee na murid yi bëgg ci sëñ bi am na waaye nag xamuñu ko daañu wax ne yooyu fu mu àgg rek ak bëgg ko fa àggale waaye xam nag amuñu ah bokki kon ba xam amee kon suñu jëm fan la yëf war a àgg loolu nag bu doxee ci noppi murid yi ku di taalibe laa wax war ngaa jàjj ci xam-xam ndax murid bi ndigal yi warul di ko xool bu ko arrangé mu ne sëñ bi digal na bu ko arrangé mu ne kenn bokki xam-xam ndigal Sëñ Tuubaa la sàkk xam-xam ndigal Sëñ Tuubaa la te Sëñ Tuubaa da kaa sañ waaye ndigalu yàlla ndigalu Mustafa sallallahu alayhi wa sallam li gën a teew mooy kii Sëñ Tuubaa tey muy Sëñ Muntaxa ndigalam la mu wax ne moom daa wax ne amul yitteel di ko gën a yitteel xam-xam liggéey Sëñ Tuubaa ci xam-xam kon nag daal dima ji mu sëmm waaye mbokk yi xam nag boo ko defee xam-xam daa xaw a métti de ndax boo xasee da xam-xam ndox dootoo ko ñeme dootoo ko sax soo xamul nag da ngay mbëkk rek daa neex moom dafa am yow soo ëndiwut ñaareel bi boo xamul da ngay yomb a détourné am na si xam ne boo demee seen portable yi boo demee seen portable yi son yañ fa yor ñuy wax lu neex rek lañu ndax lan mooy seen bakkan da leen di foñ loo nit xam-xam yi da leen di foñ loo dëgg xam ngeen ne bakkan bëggul dëgg bakkan li bëgg mooy lu neex ak kuy wax lu neex moo tax am na si ñoo xam ne ñi wax lu neex ci yoon wi ñaata oto lañ leen di may ñaata million lañ leen di may ñaata téere lañ leen di may waaye gars yi wax l'islam bi leer bala ngaa dégg ñu ne may leen oto man xam naa sax li wax léegi waaye fii kenn musuma may oto téere moo waxi doon te jàpp naa ne gars yi li ñuy wax du tëddee la wax waaye liñ bëgg lu ndax lu neex loo xam ne ne tax bokk bu dee loolu rek mooy Sëñ Tuubaa am na ñoo xam ne moom dañ ciy génn bu dee di wax nit ñi rek ñu leen neex képp tey soli gi soli njàngale Sëñ Tuubaa loolu rek ko waral de mooy jàngalu suñu doom yi kenn ku ne sa doom bu commencé dëgg rek dañ métti du xam ñu mu si doom benn téere ko am na joxoon boo leen daal tuuti téere képp moo di ko jax waaye xamul yàlla mu tim xam na loolu te boo leen wax naa ñoo la gën a bëgg si fuuf doo gën a ko waaw seen bi kon ba tax na kon mbokk yi man maa ngi woo waajur yi ak nit ñi diine yooyu wax ne sëriñ si ñu tudde ay sëriñ responsabilité damay xam ci sëriñ si ndax fii ni kenn ku nekk ci jotaay bi tey boo ko laajoon mën na la am na sëriñ bu may siyaar di mooy mooy sama sëriñ ñi toog ñëpp bari xam nañ loolu waaye day xaw ne seen ñàkk xam métti seen sëriñ li gën ci wuyu ko di ci waxal loolu sa xam di ci wax sa xam di ci wax li ñu wax mooy dañ sonn si doyoo dañ sonn si adduye ji nañ kii parce que bi mais comme nañu ngeen ko def dara nekk ci comme nañu ngeen koy baax ñi fi ñoom ñëpp kenn ku ne am nga sëriñ boo xamante ni sa ñàkk xam di ci wax yow te xam nga xamoo li ne
ñoo xam seen sëñ ci boppam dañoo jëm diine nag ku jàng diine wax ci diine nag ba tax na mbokk yi yëf yi doy waar la moo tax il faut ñuy xool point yi nga xam ne moo tax yoon yi dëgg yëpp ci ñëw di dee man ak yéen ci yëpp kenn ko suñu parce que dañuy yoroon ñuy wax seen ñuy wax seen waaye yàlla ñu ngi xam ne suñu pas-pas yaa ngi yoroon te la ko waral mooy fa sëñ bi teg woon suñu tànk rek fa wàcc topp adduna di jaayaate ka di duufal lu ràgg fekk lu ràgg nga di ko duufal waaye fekk lu duuf nga di ko ràgg te mooy fekk dëgg nga di ko doy la fekk caaxaan nga di ko mag bokk ngir jeexal Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu ku ànd ak moom soo xamul bu ëllëgee boo dee moom doo amoo lay Sëriñ Tuubaa ku ànd ak moom soo dundul diine boo ëllëgee doo amoo lay Sëriñ Tuubaa ku ànd ak moom boo jubul bu ëllëgee yomal xiyaam doo amoo lay ndax moom lépp li tax ñu xam lépp li tax ñu jóg def na ko bind na ko bokk yi wax na ko yàlla xam na loolu la des nag mooy kenn ku nekk ci nit ñi boo jógee nga xool ba xam lii ma wax ne yow foo ci toll te ñàkk xam ji ndax gëm nga ko wala gëmoo bu dee ndax xëy na am ngay doon dara dabaat ci doon li ñu raw nit ñi kenn ko war nga jéem fexe ba sa doom raw la man de ñaan naa yàlla sama borom sama doom yëpp raw la te lu ma lu mën danaa ko sama alal sama lépp daa ko def ngir loolu ndax nag mooy xam-xam day tax nit ak nite boo xamul nag dañ lay sëf rek di dañaa ngay daw rek ba ne gëndën dee yàlla ci yàlla اللهم لا تدع لنا ذنبا الا غفرته ولا هما الا فرجته ولا دينا الا قضيته ولا مريضا الا شفيته ولا حاجه من حوائج والاخره الا قلب يا ارحم الراحمين يغفر الله لنا ولكم ولسائر المسلمين